borom bi wax ko ci diggante mustakbiroon yooyu ak mustadafoon yi walaw tara izi zalimuuna mawqufuuna inda rabbihim nee na bis boo gisoon yowmal xiyaam ña tooñ seen bopp buñ leen taxawalee ci kanamu suñu borom ñuy xuloo nag ci seen biir ña réeroon ak ña leen réeraloon yarji'u ba'duhum ila ba'din al xawla ñuy tontonte yaqulu lasina stud'ifu ñi ñu néewaleen doole ba dawiye leen ñooy wax lil lasina stakbaru ña doon ngandalu wane nañ ñooy borom daraja lañ ne woon inna ata'na saadatana wa kubara'ana fuñ nu jëmee fa addalloona sabila waaw yaa laytana ata'na allaha wa ata'na rasula loolu la ñu ak a neexoon ñu toppoon yàlla topp yonente bi ñu ne waa lu ngeen toppan ñu ne inna ata'na saadatana sunu sang sax lañ toppoon wa kubara'ana suñ borom daraja yu rëy ya luñ ñu def fa addalloona sabila kon nag rabbana aatihim di'fayni min al azab yàlla foonu dóor benn yar dool leen fa ñaari yar wal anhum la'nan kabira gis nga kon kam doon wax ne mooy ab sang kam nga xam ne fu ñu ko mës a tudde muy futtiku di xeex tey mi ngi naan nañ ko dóor ñaari yar moom bu dóor ko benn wal anhum la'nan kabira yonent bañ ko doon topploo muy wane ne ñooñu dañuy sànke mi ngi naan aka neexoon ma toppoon ko yaa laytana ata'na allaha wa ata'na rasula yaa laytani ittaxastu ma'a rasuli sabila yaa laytani ittaxastu ma'a rasuli sabila moo tax ku yàlla dimbali nga jaar ci yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam war ngaa sant yàlla bu baax te itam nag xel loolu la nangu man damay jaaxle toujours diine yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi ko jàngale ko ba mu mat sëkk saxaaba yi dund ko mu jóge fi nit ñi fent yeneen moomale ko ñeneen mel na diina ji dañ ko séddoo moomale ko ñeneen mel na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko andi woon moom amatul wàll waaw mel na yow mi rey aw nag daal ñu saam nag bi gaa yi jël ko ba yow mi ko rayoon léegi amatoo ci wàll parce que bu ñu la limalee yi fi am nga ne man ci bopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam laa nekk nekkuma ci yooyu ñu ne yow nekkoo ci dara waaw yow gëmoo dara waaw yi ñu fent bu ñu la ci limalee bu ñu lim nga ne duma boobu bu ñu lim nga ne duma boobu bu ñu noppi boo nekk nag nga ne ci bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon ak i saxaabaam ñu ne ko yow doo dara waaw kon boobu yonent bi daal dafay nekkatul léegi disparaître na dem na yooyu gaa yee ko remplacé léegi loolu dafa nekk loolu dafa mel loolu la ñuy dund la ñuy dund moo tax da gis nga nag la ñuy mujjee nag naan yaa laytani taxastu ma'ar rasul ak a neexoon ma àndoon ak yonent bi yaa laytani taxastu ma'ar rasuli sabila fekk maa keneen la defoon maa keneen koo àndal mu ne diw waaw yow nag soo ne ma ar rasul ñu ne du dara waaw ëllëg bisa ngi ñëw nag mu ne aka neexoon nag ma nekkoon ma ar rasul nag kon nag yàlla nu yàlla saxal ci ñu ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam keneen ku mën a du kuy wane yoon wi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon rek moo fi war a nekk waaye weneen yoon kenn wër koo fent kenn wër te fent aw yoon da ngaa war a wane yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek ñooñu ñi ñu néewaloon doole daal di wax ñi leen doon déwee ne leen lawlaa antum lakunna mu'minin xoolal lool joxar bi ne ko burul woon ak yéen ñii nu gëm yàlla te wax nañ dëgg burul woon ak yéen ñii danañ gëm yàlla waaw ndax ñu dañ doon wut rek ngëm koo xam ne moom pare na pour joxe alalam joxe léppam joxe taam ngir rek bëgg diine waaye ñu téye ko fi barab boo xam ne loole nekku fa te ne nag bu ko wuti feneen nag waaw moo tax ba mu ko gisul nag boo tax mu ne budul woon ak yow mii boo ma ne woon awma ko ma wuti ko feneen gannaaw ma li may wut yow amoo ko kay bàyyi ma dem waaye amoo ko ba pare téye ma fa lawla antum lakunna mu'minin waaye gaa yi tontu leen qaala allasina stakbaru lil lasina stud'ifu anahnu sadatnaakum gis nga baatu sadd bi anahnu sadatnaakum anil huda waaw ndax nun noo doxoon seen digganteeg njub ga baada is jaakum lislaam a nga fa woon leer nañ nun noo taxawoon ne leen bu leen ca jaar bal kuntum mujrimin da ngeen a nekkoon di kàccoor rek waaw da ngeen a dëngoon rek lañ leen doon woo dafa neexoon ci yéen gis ngeen fa parce que foo ci ne teddul islam boo jëfandikoo sam xel gis nga fa lu jar bàyyi waaw gis nga ko waaye da nga cay teg sa tànk bàyyi mu neex ci yow nga toog fa waaye koo ci gis muy ferekante barab yooyu rek gis na fa loo xam ne lii du diine gis na fa caay-caay gu bir goo xam ne lii du lu baax moo tax ñu ne leen bal kuntum mujrimin ay kàccoor ngeen woon ci kàccoor lañ leen woo ngeen ñëw wa qaala allasina stud'ifu lillasina istakbaru ñooñu tontuwaat ne bal makrul layli wan nahar saa buñ demee bay bëgg a génn rek ngeen tëralaat pexe mu bees fentaat mbir yu bees
guddeeg bëccëg ista'muruna an nakfura billah ngeen nuy digal nuy weddi yàlla wa naj'ala lahu andaadan ngeen nuy digal nuy wutal yàlla morom moo tax mu ne wa asarru nadamata ñu rëcc lool ci seen biir lamma ra'ul azaba biñ gisee mbugal mi nag gis nga kon baare googu ay nit dañuy taxaw di ko def ñeneen loolu ab jàkkaar loola buy am seen diggante yowmal xiyaam borom bi wax ko ci diggante